ñëw yéen murid yéen nuy si leen bég leen ta sant Serigne Touba. mbokk ni topp saa su nekk bis bi ngeen gis nag mooy bis bi nga xam si ni mooy magalu Daaru Salaam kër gi di Géwal Noble demoon fa waaye dem ci kër yu am solo ñu demoon ci kër Cheikh Ibrahima Mbacke waaye fekk fa jàmbaar bi nekk Serigne Sidi Mbacke kon mbokk yi julli ci mbokki taalibe bi mbokk yi bàyyi xel kër gi di Géwal Noble ci magalu Daaru Salaam moo wala ñu tuddee ko sëñ Gaawaan kon yàlla dogal na muy taalibe maam Cheikh Anta di ab sëtam di sunu sëriñ kon ñu ngi koy déglu di sàkk ñëpp teewlu ko rek moom dool ñu ci màggal ndax ñu gën cee xam loo xam ne xam na ko ci woon ndax moom ci bu xam-xam te dinañ ci mën a bu baax ñu teewlu kàddu yi kon sëñ si bisimilah. bismillahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim salaatu wa salaam ala rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan Sëñ Ibrahima ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ndokkeel ci jéego yi ngeen def di ñaan suñu borom dafa leen yokkute bu baax a baax ci liggéey bi ñaan suñu borom dafa leen taw bu baax a baax waaw bis bi de moom ñu ngi nii rek moom bisub mbégte la ko dina ko Sëñ Gaawaan def woon rek ndax bisub cant la ndax booba maanaam jëwrinam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo liggéey lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ñëw yàlla gërëm ko yonente bi gërëm ko mu ñëw tekkee fi ay bagaasam kër ba mu dikkee maanaam lépp loo xamante ne bii maanaam xeetu teraangal rek maam Cheikh Anta def na ko ngir jëmmi Serigne Touba ndax amutoon lu dul Serigne Touba moo tax kon bu bis bi dikkee dañuy jaayante suñu lépp ñu ànd koog taalibe yi ak njaboot bi lépp lu ci war ñu def ko ngir jëmmi Serigne Gaawaan def ko defal xaddi yi Serigne Touba Khadim Rasoul di ñaan Serigne Touba nangul ñu ko dajal ñu ko ak ngërëmul Serigne Touba waaw ñu ngi ciy sant bu baax a baax ñu ngi ciy sant bu baax a baax di ci sant taalibe yi ndax lépp lu fi ñëw rek taalibe yi la waaye nii rek la mën a demee ndax bis la boo xam ne seen bii maanaam sëñ Gaawaan li tax mu amoon lii lépp maanaam ci benn pas-pas rek daanaka li mu am ci àdduna lépp ba nit ñi di ko xool ci benn pas-pas la ci la ko tegoon rek muy kàddu gam doon wax naan jaral na ma waaw kàddu gam waxoon ndax bis maam Anta Ndiaye ñëw ba ci sëñ Tuubaa daan na ko man de seex mii maanaam mbir fii dafa bari ci moom ba nga xam ne sëñ bi jaaxal na ma laaj ba xam ndax lim am ci lim ko may ci àdduna ak alaaxira lépp da nga ko jox fii nii mu ne ko déedéet lim am fii ci àdduna lépp ba nit ñi di ko sew de genn kàddu ga waxoon muy jaral na ma maanaam moo ko waral waaye lam liggéey ak la ma koy fayee lépp maanaam boo liggéey yow man xëyam lañ koy xam kon dañuy jéem a topp ci ay tànkam rek jéem a jaayanteeg moom ci Serigne Touba lépp loo xam ne sëñ bi bisub Serigne Touba la bu ñëwee rek waaw lépp lu mu ñu jaral rek ñu def ko ca ngir barkeloo ko ci baatum jaral na maam boobee ñaan Serigne Touba defal ñu tawfiix bu baax a baax lépp luñ fi ñaan suñu borom nangu ko lépp lu fi waaye def rek suñu borom fulal la ko defal la ko ay milliards defal leen tawfiix bu baax a baax barke Serigne Touba waaye bis la boo xam daal mbégte la waaw mbégte bu yaatoo lañ ci am lépp luñ ci defee tamit addi Serigne Touba lañ koy def rek waaye gisuñu ci dara loo xam ne sëñ bi maanaam ngir ñun la lépp defal nañ ko Sëñ Gaawaan addi Serigne Touba waaw ñaan suñu borom fayal ñu ko waaw yokk leeram ci àjjana yi gën a kawe bi jaay suñu bëj